bismillahi irrahmani irrahim an aliyin karrama allahu wajhahu wa radiya anhu jëlee nañ ci sayduna ali yal na yàlla dolli teraangaay kanamam te gërëm ko qaala wax na ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ku tedd ki yàlla yebal ko ci nit ak jinne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax na ne ida taqaada ilayka rajulaani su ñaari waay dikkee ci yow ngir nga xatte leen fala taqdi lil awwali bul atte ñeel ku njëkk ki xatta tasmaa bata nga déggee kalaama laaxiri waxi keneen ki fa ci loolu sawfa tadri ngay xala xamee kayfa taqdi naka ngay atte su ñaari waay dikkee ci yow ngir nga atte leen bul dégg waxi kenn rek atte déglul ñaar ñëpp ci ngay mën a xam kana wax dëgg ak kana wax lu gën a aw yoon qaala aliyun sayidna aliyun karrama allahu wajhahu wa radiya anhu wax ne fa ma ziltu dañu ma qaadiyan di atte baadu gannaaw ga maanaam depuis ma dégg li yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax dañu ma di attee noonu moo tax lu ma atte it mu jub rawahu ahmadu imam ahmad solo na hadis ji wa abu daawuda wa tirmidi wa xasanahu tam rafetal ko wa qawaahu dëgëral ko ibnu almadini wa saxaahu wéral ko ibnu xibaan bu dee ci ahmad dana dikk tara makaana tadri fa sawfa tara xals nga xam xals nga gis bu dee abu daawud am na fa innahu mu dikk ca fa innahu ahra an yatabayyana laka alqada maanaa soo defee noonu ci la atte bi leer ñeel la fa innahu naka loolu ahra moo gën a yey an yatabayyana bir laka ñeel la alqadaaw atte ba yokk na ca njëlbeen nga inna allaha sa yahdi qalbaka yàlla dana jubal sa xol bon wa yuthabbit lisaanaka dana saxal sa làmmiñ hadis ji am na yoon yu bare bare lim ñuy jàngal mbokk yi moo xam attekat yi la wala ñun ñi nga xam ne duñ ay attekat saa yu ñu xabaar dikkalee nañ teey nit dana dikk rek ne la dégg nga li ma diw def gis nga li ma diw wax dégg nga li ma diw wax gis nga li ma diw def dégg nga li ñu wax ne nangam ak nangam fekk dégluwuloo keneen ki nga daal di commenter def nga musiba ku la mën a wax dara ci diw ak ku mën a do boo amul ñaari version yi bul juger boo ko defee rek àdduna tukki sa xarit nag dana la tawatal jëkkëtam baa mu tawatal la jabaram baa mu tawatal la xaritam baa mu tawatal la doomam baa mu tawatal la àndandoom mbaa baayam mbaa yaayam mbaa jàmbur rekk nga daal di commenter ngir ne wóolu nga ko wala ngir ne bëgguloo mu mer wala bëgg nga ko gërëmloo te sama borom nag nee na wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu yàlla ko yonentam ñoo gën a xeeyoo yu gërëmloo leen te yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na amul dara lu mën a yóbbu nit ñi safara lu mel ni làmmiñ yal nañu yàlla téel suñ làmmiñ yi ba duñ ca wax lu dul jub téel ñu suñ bët yi ba duñ ca xool lu dul mbaax téel ñu suñ xol yi ba duñ ca fas lu dul yiw yal nañu yàlla may yàlla yaa rabbi hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim